voilà suñ ñëwee ci groupe bi léegi fekk nañ fi ay vocal ak yi vidéo wala ñu ñëw ci biir rek voilà buñ ci ñëw rek voilà léegi ñu cliquer waaw bu ñu cliquer maanaam comme par exemple tey fekk nañ fi audio bi image bi audio boobu noonu ak audio yi yëpp xam nga léegi dañuy pour bëgguñoo ñëw rek def supprimer tout voilà suñ ñëwee ci groupe bi léegi fekk nañ fi ay vocal ak yi vidéo wala ñu ñëw ci biir rek voilà buñ ci ñëw rek voilà léegi ñu cliquer waaw bu ñu cliquer maanaam comme par exemple tey fekk nañ fi audio bi image bi audio boobu noonu ak audio yi yëpp xam nga léegi dañuy pour bëgguñoo ñëw rek def supprimer tout